ndaka Barthélémy Ngom dal leen jàmm xibaar bi daanaka mi ngi ci yéene kaay xëy génn yépp mu di dogal gi tribunal bu Ziguinchor jël démb ci bi ñuy càmbar recours bi avocat yu Ousmane Sonko yi defoon ngir ñu niilal génne bi ñu génne woon maire Ziguinchor bi ci liste électorale yi le juge rétablit Sonko la Vox Populi bind attekat bu Ziguinchor dugalaat na turi Ousmane Sonko ci liste électorale yi la Walf Quotidien gis loolaa tax Sud Quotidien jàpp ne tribunal bu Ziguinchor lank na ne Ousmane Sonko kenn du ko génne ci liste électorale yi bés bi le jour moom bind ne Ousmane Sonko gagné na ca dëkkam attekat bi bindaat na turam ci liste électorale yi l'observateur gis ne victoire la waaye victoire bu bari coow ndax attekat bi jël dogal gi agent judiciaire de l'État daf ko récuser ba tax les échos bind ne attekat bi ñu récuser moo jox dëgg kii di Ousmane Sonko waaye nag mbir mi jeexagul ndax bés bi le jour l'observateur L'As quotidien le quotidien ñépp a ñuy xibaar tey ne état bi dana def recours ci kanamu cour suprême nguur gi am na fukki fan ngir def lu ne mel ci li xew démb ci tribunal bu Ziguinchor source a douche froide bu ñu def direction générale des élections la ko jàppee le quotidien bi ni ne Ousmane Sonko dellusiwaat na ci course bi ndaxte tribunal bu Ziguinchor niilal na génne gi ñu ko génnee woon ci liste électorale yi bés bi le jour jëlaat xibaar ñu ne tey la mandataire Ousmane Sonko di jëli ay fiche de parrainage am le témoin gis ne coup de théâtre daal moo am démb ca tribunal bu Ziguinchor juge Sabassi Faye jël na dogal bindaat turi Ousmane Sonko ci liste électorale yi yéeni kaay bi gis ne décision bu historique la kenn ci ay avocat am di maître Ciré Clédor Ly ci biir Vox Populi mu ne lii war na yee yeneen attekat yi ci réew mi mu yokk ci ne li ko dalee tey Ousmane Sonko war na tàmbali parrainage am waaye nag xeex bi jeexagul maître Dialy Kane avocat yu nguur gi ba tey ci biir yéenekaay bi ne li am démb ca Ziguinchor scandale mënu ko weesu ndax attekat bi jël dogal bi di Sabassi Faye mbokk la ci kenn ci ay jegeñaale yu Ousmane Sonko loolaa tax agent judiciaire de l'État daal di ko récuser l'observateur jëlaat ne la bataille finale cooki fin bi ca kanamu cour suprême lay amee ndax avocat wu nguur gi fa la ñu jëm ci yéenekaay bi di Le Soleil mi xëy di ñu limal ñi bëgg a doon candidat ci élection présidentielle gi ñu jëm ci atum 2024 léegi ñu ngi toll ci ñaari téeméer ak fanweer ak ñeent lim bi dafa yokk kenn ci ki ñu jàpp ne candidat lay doon di Karim Wade mu ngi ci yéenekaay bi di La Tribune ñaari mbir ñoo koy yoot bu dellu see Sénégal la yéenekaay bi wax bokk na ci alamaanu téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards yi nga xamante ni moom la war a fay nguur gi ñu des ak yéenekaayu des médias bi xëy di jàngat gouvernement bu bees bi nga xamante ni moom la ñu siiwal barke de boo njaay yéenekaay bi mel ni kuy tontu premier ministre Amadou Ba mi ne gouvernement de mission et de combat lay doon sama naataango nag di laaj ba xam ndax gouvernement de mission la wala boog gouvernement de démission yéenekaay bi nag dinu limal coonoy askan wi dundu gu cher gi ñàkkum xëyu ndaw ñi Barça wala Barsax lii lépp yéenekaay bi ne umpul nguur gi te mu nekk ko fi ñukk dëkkee toppatoo ay impôt ak it train de vie am ñu toppatoo li ci gaynde yi ak tirage au sort bu Coupe d'Afrique des Nations 2023 gi war a am ca Côte d'Ivoire l'observateur li mu gis di ay derby yi xaar Sénégal suñu gaynde yi ñu ngi ci groupe bu relevé seq ko ak waa Cameroun waa Guinée ak waa Gambie record ne Gambie googa la ñuy njëkk a dajel fukki fan ak juróom ci weeru janvier lay doon yéenekaay bi di stade ne xamul Gambie de waaye Cameroun balaa ñu ciy génn wax lu set Guinée moom yéenekaay bi ne fàtteeguñu la xewoon Bafoussam li a tax ba Vox Populi gis ne ñaari derby ouest africain ñooy xaar suñu gaynde yi ñu jeexal ak Libération mi xëy di ñu xibaar ne lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ci ay ndawu Sénégal ña nga nekk di dund lu metti ca Dakhla ga ca Maroc Barça wala Barsax moo leen yëkkati woon waaye ña nga ñu téye ci ab centre de détention di xaar ñu delloo si leen Sénégal Libération waxtaan na ak ñenn ci ñoom seeni seede ci biir yéenekaay bi li ñu wax daw na yaram yendoog jàmm